asalaamaaleykum mbokk yi tey damay waxtaan ak yéen ci ñaari pal yoo xam ne benn bi moom boroomam duñ ko consulter day jóge directement ci suñ borom ñëw ci moom muy li ñuy wax nubuwa bi mu jeexee ci la wilaaya commencé di feeñ. nubuwa mooy ab yonent diggante Seydina Adam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñépp ay yonent lañu. kenn lañu mës a sàkkul mu doon ko muy Seydina Haarun. magam moo wax yàlla ne ko boole ma ak moom, yàlla nangul ko. ñaarit boo tuddee yonent tudd nguur sa xel ci ñoom lay jëkk a dem muy Seydina Daawud ak Seydina Suleymaan. nit la ak doomam. li ci des ci beneen côté bi ma bëgg a wax mooy li ñuy wax nguuru àddina yi, muy président wala doomu buur bu falu wuutu sa waajur wala yu demee noonu. responsabilité ñoom ñaar ñëpp dañu koy am. ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne am na lu la war ci fañ la yónni wala ña nga yilif loo xam ni kenn fekku la ci. am nga doole, am nga itam ay privilège, di nga rendre compte ëllëg. yonent yi ñoom ñooy inspiré nitu yàlla yi. ci ñoom la ñuy xool ay modèle, ay royukaay. boo tuddee seen patron sax mooy gën a noppale, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. renonciation de tous les privilèges moom la def dans sa mission. boo déggee ni Cheikh Mouhamadou Mountakha doon nettalee wërsëg mbiram ni ko Serigne Abdoul Ahad leerale, da ngay comprendre bu baax wërsëg wi nga xam ne moom la yàlla bindaloon yonent yàlla Muhammad. Sëñ Mountakha da ko tënk ci lu neex. 4 fukki at yi amutub àtte, 2 fukki at ak ñett yi ci topp amutub jot. donc il a préféré renoncer à tout ba ci li nga xam ne da ko daan amal boppam. loola it bokk na ci forme de renonciation bu fës ak tabam. boo gisee ni ñuy waxtaanee tabug yonent bi te newuñu borom alal la, c'est parce que da daan joxe ba jeexal tàkk. autrement ku ko gën a tabe day yomb, mais li mu amoon fitu def ko kenn amu ko, mooy joxe ba jeexal tàkk. sa njaboot toog di xaar, fekk la ñuy xaar joxe nga ko deseeg sa borom tabaaraka wa taala. loolu kenn fekk ko ci, moo tax moo gën a tabe ci bindéef yi. tabe ci boppam, tabe ci wërsëgam, tabe ci darajaam à cause de la renonciation accessible à tous et à toutes. donc bu demoon ba am luy neex ci àddinaam, mi ngi nekk ci jaamu yàlla ak accomplir sa mission. il est parfait. ñi ci topp di ay sëriñ, di ay nit yàlla, ñoom fu ñu mën a nekk ci àddina, renonciation boobu ci la ñuy roy. koo ci fekk ci yenn teraanga yi du tudd luxe, confort lay tudd. c'est le minimum syndical, ndax teertu gan ñi, mënal leen dara, mën leen teral, mën leen dimbali. rendre compte yàlla nga koy def ëllëg. sa mission ni nga koy saytoo mooy wóor na la ni sunu boroom tabaaraka wa taala moo lay liggéeyloo. koo gën a ragal mu yàqal la sa mission? Iblis. moo tax saa su ne dangay foogu di ko wattandiku ci shayatinul ins wal jinn. moo tax nit mën naa jege kilifa te bu ko digalee du ko def, bu ko xelalee du ko def, bu waxtaanee moom it du ko wax lu mën a xam, ndax ragal gi muy ragal shayatinul ins ak yu jinne yi. buur yi mënuñu renoncer, déedéet. renonciation tëne leen, parce que def nañu ci seen xel yi ne privilège yi il faut en jouir. jouissance lan lay indi? benn xeetu négligence booy am,
benn day gën di wàññi say responsabilité da lay nelawal. ñoom kan lañu waroon a gën a ragal ci seen mission? Iblis. Pourtant am na xasida bu sëñ Tuubaa bind di xaalu li yarkan lum ci wax pale ya nga xam ne moom la ñuy dëkkali buur yi rawdu shayatin la ko tuddee. kon buur yi seen premier conseiller mooy Iblis, parce que yow yaa ko fekk si ci këram. boo fa ñëwee nag njabootam nga fa ne, ce sont tes premiers conseillers. xaaji guddi digg bëccëg waxtu wu ne ñu ngi dugg ci sa bureau def ko, rey ko, toroxal ko, dàngamal, jaay ko doole. moo tax abusus yomb ci pouvoir. boo leen contesté ñu dal ci sa kaw. li nitu yàlla mën a muñ ci li koy diingat, li koy wax lu bon ak li ko koy def, te yàlla jox leen kàttanu mëñ koo faj, ñàkk a faj gi foofu la ndam li nekk. ba tey ci xeetu renonciation yi la nekk. mais ñii seen mbir dafa compliqué. à part rawdu shayatin bi nga nekk, ñi lay conseiller day am yu ñuy séentu ci yow ak yu ñuy xaar ci yow, te kenn ci ñoom du la bëgg contrarier, ndax ku ko ci def rek mën na perte li mu amoon ci yow. alors que nitu yàlla mën na am taalube bu koy dàggi. ab yonent mën naa am Abu Bakrin as-Siddiq ak Seydina Umar ak Seydina Ali ñoo xam ne dinañu la ne nii ma ko gisee kat baax na. nga xool ko am woyofu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nungul ko yàlla may leen ndam. yombul. moo tax ñaari mbir yi seen parallélisme souvent di lu ñuy moytu. moo tax sëñ Tuubaa da daan wax ni nguur akuk cëriñ rëddu sew moo dox seen diggante. saa bu sëriñ bi bàyyee renonciation yi, jël luxe teg dindi teg privé, jël luxe par rapport ak confort, jël ay plein pouvoir am, fatt ay noppam, day daal di tàbbi ci nguur. te souvent taalibe yi bari na ci ñoo xam duñu nangoo doon ay dàkk. buur nag saa bu dawee wuti sëriñ sa, xooli modèle yi ñuy dundee, xooli royukaay ya, gis ne renonciation, muñ, dékku, rendre service, xalaat ëllëg, da ngay gis ñuy jëlee ci ñoom ay jikko yu baax, di jëlee ci ñoom wattandiku doole ji yàlla teg ci seen loxo ba duñ ci gaañu, duñ ci gaañe. moo tax sëriñ Mamor Mourtada day faral di wax ni lii ñu yor du nguur responsabilité, du nguur responsabilité la. souvent il le répète. seenub liggéey sax da ngay gis ne tey lépp lu buur bi liggéey day bëgg mu fës, ñépp teg ci bët. sëriñ bi wala nitu yàlla bi li muy liggéey souvent du ci bëgg lu mel noonu, parce que mi ngi ciy ragal ngistal wala gis sa bopp. ku la jay kenn du yow, yaa fi ne, yaa fi man. mais nag wane giñ koy wane ak wax giñ ciy wax du dara lu dul soññ nit ñi ci ñu gën a bëgg lu baax, gën a bëgg xemmem mbirum yàlla, xemmem ëllëg. buur xam na ne bis dina wàcc. nitu yàlla bi xam na ne bisub layoo ba fa la coow li nekk. kii lépp lu mën a def ba du wàcc souvent jaral na ko. kee nag yàkkamte ne bisub layoo ba ngir mën a lijjanti lim doon liggéey fii. moo tax seeni mbir dafay wuute. yal na yàlla def jàmm.